nag na nga bàyyi tomb boobu boo ko bàyyi rek xayin rek nekk fi rek jënd jëmm nekk fi rek mooy ayin ba rek mooy wëcculaayu bi rek mooy nekk ayin bi léegi laa ko wëccoom boobu mooy ayinu bi kon nag àlluma ànd saayiru falay si fokk ko kon nag boo jëlee sa saayir ko teg ci kaw saayirum bi foofu nga téye jël tomb teg ko ci kaw xayin bi kon nag bunt ba biti ba biir ba mooy rahmatu biti ba xasaab léegi nag te kat ñoom ñëpp ñu ngi xoolante ñeneen ca biir nekk ca kontaante ba ñu ngi ci biti nekk ca duma ya yaay ak baay ak doom ak xarit ak sëriñ ak taalibe yoo xam ne yépp ñu ngay xoolante yu naa doonahum ña ngi leen di joxor yéen ñi ngi dem allam nakun xanaa nekkuñu woon maakum ànd yéen ci àddina yow du moom si yaay yow du maa doon sa pap yow xanaa du ma doon sa xarit yow xanaa du maay sa grand yooyu yëpp dañ ko wax xaaloo ñu wax ñoom ñi ci biir daayiratu rahim ne leen balaa xàkkay dëgg la de am na moom li ngeen wax am na moom walaakinnakum waaye yéen fatantum da ngeen fitnaaloon anfusakum seen bopp ñu ngi ko de tooñ sa bopp mooy lan mooy yow yaa jël sa jëmm ji ñu ne bu ko fi indi nga ne maa ko fi bàyyi du ma ko fi jëlee soo ko fi jëlee damay duma mu ne booyee ba duma doo fi jógee yéen ñeen ko def anfusakum watara bastu ngeen noonu xaar ne ko bañ leen tëkkoo ne soo ko dindiwut danañ leen duma nga ne waaw maa ngi xaar ba du may jot xam nga yéen day gëmul ne alaakar day am yéen a ngi nii wartatum yéen loolu sikki sàkk ndax war naa dindi tombe war maa dindi tombe dindil nga ne dindiwuma laa sarika lahu amul sarika nga ne man yàlla ak diw bu soobee yàlla ak diw bu ko xoot naa la bu fi dégg beneen diw bëgguma fee dégg diw kii ak kaa bu fi am lii ak laa bu ma ko fi dégg kenn rek yéen a ngi nii yéen a kon nag son seen bopp yéen a doon xaar ne ko wartatum waqarrakum waroon na leen amaanee seen xalaat yi seen bëgg-bëggee ndax kenn ku nekk xelam moo ne ko bu ci dugg lànkal yow ñii dañoo ñàkk fay topp naan yonent Muhammad nag topp naan da nga am nangam waaye Muhammad waaye yow Muhammad doomu aadama boo xam ne ñun ñoo moom waaye toppal fa la waaye waqarrakum amaanee xataa jaa ba dikk nag amrulaahi ñëw na léegi amrulaahi mooy soldat mi nga xamante ne bu dikkee moom day régler mbir mi gauche droite gauche waqarakum nax ne bi laa ci yàlla alxarar mooy iblis moo leen nax ci yàlla te waxoon naa ba topp iblis de léegi nag ñi nga xamante ni kon nag mooy ña mën a dellu ca ësël gannaaw bañ dikkee ci ëbët ñu ne dàq leen fii te dellu xaat ñu lànk moo tax nag kon nag bañ ne bismillahi ne arrahmaani rahmaani googa boobu ñëpp ñu ñuy bëgg ñaak saay yaag yéeféer yépp ñu ngi ci biit rahmaan ñu dikk ne rahim andi kiiraay li samp mooy nitee kiiraay nag indil ñu rajim ñu ne dindi leen tomb bi sànni su ngeen ko defoon nag du ngeen dugg ci daayiratu rahim de ñu ne ñun kay suñ yoon kon nag yéen a ko fi nag waxoon naa la man boo tax gis nga bu ëllëgee kenn du wax ne man waxu moon xalifa bi yàlla bi xanaa waxul woon ci lii mu ne kay waxoon naa ko de lan nga waxoon naa leen fa daxanka nuqtal xëy bi fal xaynu saahirum wax naa ko de te yaa wax naa buntab biti ba boo ci taxawee yaa ngi ci bëggal fa nuqtul ayni ba daa lakkal xëy na yaa jël sa nekk gii teg ko ci geneen nekk ga leneen nekk fi waxoon naa leen ko rek ñoo ñu bañ kon wàcc nga demal sa yoon lan la waroon def ko moo tax rusul xàq yi mooy aya ñooy wax ñoom ci ayam lay daayiratu rusul nabiyu nii dama wax ak ñii bu leen bokkaale daayiratu
te mooy saayir seen saayir bi bul jël saayir boole ko saayir moom rek si la sarikal wala la alquran wax ko amul sarik de ci saayir benn saayir rek moo fi am de laa sarikal woo fi suhur yi yow ma ne man kay man loolu wax na laa sarik kon na nga lànk nga dikk ci benn rasul bi nga xam ne mooy abdul ismi abdul sifati ba mu dikkee moom lan la doon dàq kalima ba mu dikkee daf na jël si leen laa wax kon nag jël si mooy lan mooy yéen a ngi taxaw fi ngeen taxaw jege leen fi dikk leen fi fii nga xam ne mooy borom taxawaay ci taxawaay kaay leen ci màqam bii ñu ne ñu de fii taxaw nañu ay dëpp ñu ñoo way ñu dikk bañ dikkee ci nga xamante ni mooy sa xam nga dañ gis nga bouton bi dafa mel ni bouton waaye mooy saay na nga ko jàngalee ci asrar xam nga boo gisee fii boo demee da ngay taxaw ci saayir da nga kon nag saayiru boo xoolee saayiru nga foog ne la ngay xool du saayiru baatin la fa yaa ajaban min baatin wa huwa kon nag loolu moo tax pays maarifa du pays caaxaan pays la boo xamante ni da nga koy dëkkee ci dëgg ak gu ànd ak set ak imaan gu mat sëkk doo ko mën a jàll barrière bu ne kii de baat na nga naan kii de baat man baat ki mi ngi nii xam naa ko mu ngi nii mooy biti yoo koy waaj a dox si dégg yow de naan nga léegi ñu ne biti nga ne biti kii du ci biti kay mooy diw gis nga lii mooy xàmme kon nag xam nga luy biir xam nga luy biti ci wax waaye xàmmeewoo kuy biir xàmmeewoo kuy biti gis nga de kuy loolu nag mooy xam-xam dëgg-dëgg walla yesaaloo du jóg nag seydul aarif yi dawab aarif béréb bi gis nga de xam nga bu njëkk ma nga doon dox fi laay aarif bi laay léegi nag fa may dox béréb bi ci rububiyatu lii mooy avancement fi tilkat ayaam ca fani laahu ya lay doxee ci rëbbam fil xuyoo bi ci ay xëybu li tax ñu tudd ko ay xëybu ay jëmm yooyu dégg nga yaakaaroon ne boo demee ñoom nga fay fekk te koo demee doo fekk kenn loolu ñu tax di ko xuyoo kañ wax ne moo nekk foofu sax xamuloo ne sa ngëm yàlla moo la ko fa d'accord loo waaye fekk ko fa xam nga aadiyatu bu ñu nga aadiyatu nga foog ne aadiyatu boo dikkee aad nga may fekk ana aad ndax gis ko déet nga dikk ne muhammad yëtu nga foog ne da nga fay fekk muhammad fekk aad fa nekk ana aad mi nga wax ne mu nga fa ndax gis ko fa tey moo tax bul foog ne li ñu leen waxagum dafa ak fixé ak mu ngi fixé de kon aad ma sax dañ koy wax waaye gisoo fa aat gisoo fa Muhammad gisoo fa aat te aata fa nekk kat kenn fa nekk de ndax xëy bu nga dikk ci ahmadiya ak xilaafatu yépp nga dox ay kumpa yoo xam ne ay kuyóob rek nga fekk su ko defee kat ndekee kuyóob boobu biñ dikkee ba sampal ko miir fa la nekkaatee nag ñu sampal ko miir bii mooy basaree bi mooy ak ndoom aadama gi ñu sampal ko bañ ko sampee nag kii laay gën a dikkaat nag moo tax nag ñu ne dëgg-dëgg xam nit mooy dëgg-dëgg xam yàlla dëgg-dëgg réeri nit dëgg-dëgg mooy réeri yàlla lee tax ku yóbbaat yooyu yëpp ay fànna at la fan nga demaa ne defee si bàqaaw yaa ngay defee ci bàq yi te nag laahu mooy bàq yi moo tax nag moom mii nag ba mu demee kenn ku ne wut na xalifa waaye moom xalifaam allahu bu ma demee laahu mooy bàqi falaa bàqi booba nag moom boo ca dikkee nag fa nga demee amee fene bàqaaw ndax nit ñi doxagum nañ ba jóge si bàqaaw bi te fii suñ demee ba agsi foofa man nag buñ jël saatee foofu ca bàqaaw booba ca laahu boole foofa nag moom lañ tuddee ifaada ci keminka kon nag
la ma doon dàq yëpp foogoon ne ci kaw la nekk ndekki mi ngi fii nii was jut waqtarib su jootal gën ko jege bàyyi kool fa nga taxaw ca kaw wàccal ci suuf suuf cëppeelul sa waay cëppeelul moo tax fii kawe kawelu képp kuy tiitaru rek kawe kawe rek bokkatoo xam nga fii kay suufi la ñuy njëkkalante buñ ne saabiqoo ilaa magfirati jiitul ci gën a suufiante waaye ngay kursi jëm ci gën a gën a kawe xam nga buñ ne dem leen ci xaalatul oliya yow ñu ne pays ba kawe ba di nga di setal tasakartu wa sikra tuqaddirul lil mahya man sama xel dafa xalaat dara wala waaja ba ma ko xalaatee sama xel gën a xaat ñu ne fan la bàyyi mu ne layali ijtibaayil hayyi fi hadratil oliya ba waa quartier ba dajee ci hadratul oliya mooy bañ dee ca bayal ba nga xam ne mooy tribune boobu ca digg buntu néegam ba xam nga foofu yaa ngi ko jàppoon yow ci foo xëy yaakaar gars yi ñun bu ñaawee xam nga xaari bi ñoo gën a nekkaat mooy jëm foofu maanaam mëcc bi ndaxte dañu fa ne pays kawe mooy kawe mooy mëlawul ala mooy conseil supérieur bu ñu ko waxee du ca tawax yu gën a kawe ca daraja yàlla fa daraja ji gën a kawe ci pays bi yàlla bi daraja ji gën a kawe foofu mooy xadratul oliya kon nag foofa laa wax ne fa la ñuy dox nag ay salaam fi tilka ayaami fil quyubi wala yulqi rajat xayra wujjoodin lu may wujjood benn wujjood rek ngay dajate xam nga waxut ne xayru laaw fii ndaxte laaw ak malaakaam ya bañ jullee dangaa gis li ngay yaa ngi xool si xol del xool benn kii rek del xool benn ligne rek boo xoolee ñaari kale doo dem gis nga laahu ba mu defee mook malaakaam ya ñu julli ca nabi ba nabi mooy wujjoot ba léegi te yow xamata wujjoot bi ndaxte boo dajal nabi ngay dajal te yaa ngi xool nabi bi xamata nabi bi dégg nga moo tax yàlla na ko yonent bi gaa yaa ngi lay xool waaye gisuñu kon nag xayru wujjootin lay sama wa ànd nag ma wujjootin benn wujjoot la muy dox ci xëy buy benn wujjoot lay dajeet amul benn wujjoot bu ànd ak waaw kon nag boo dikkee ci aadiya bëgg fa indi wujjoot bu nekk ci aadiya wujjoot boobu bokk na wujjoot bu nekk ci muhammadiya wujjoot boobu bokk na wujjoot bu nekk ci ahmadiya wujjoot boobu bokk na bu nekk ci xilaaf wujjoot bokk na nekk ci xàqatu xilaaf yow kon ay mawjuud daal nga fi indi moo tax ku toog naan yàlla yonent bi dem na wilaaya bi dem na xalifa na xam nga xamu ci yàlla dara de mooy waxinu mahjoob buy wax ci yàlla mooy weeru na kon moo tax gis nga boo nga waxee lii rek ngay sa pouvoir dafa daanu gis nga ba nga duggagul fi sax amoon nga li ñu yaakaaroon nañ ne foog nga yaa ngi ci yoon waaye ba nga wax ji lañ xam ne kii ci dafa cuune bu rëy sax kon nag muy dox soo ne nga gis naa fa laaw sax ñu ne ko dëppal ñun wujjoot lañ la wax te wujjoot ba kat yaa ngi koy gis te wujjoot bi dafa am mawjuud boobu dafa ay mawjuudaat kon gis nga ni nga xamante ni na la nekk laahu am ay ñeenti taxawaay même caarafu allahu ba dafa am ñeenti taxawaay moo ko wane wujjoot ba mu dafa am ñeenti mawjuudaat dégg nga de wujjoot xataa yataxayara ba mu gërëmaat nag fil asamati wal kibriyaa yi ba ma la waxoon fële ndaxte ba mu dikkee ñaara fa nekk te kenn la fa gis ñaaree nag kenn ka biiram mooy xasamatu bite mooy kibriyaaw te ñaaree kenn lañ léegi nag mu dikk nag gëlëm ci biir asamatu ak kibriyaaw lasaani mooy ñaar yoo xamante ni law tajalaya buñ noon dañ noon tëllil saari li tëllil li xaari ñeen aarif la saa dafa mu ñu dakkan nooy népp fi asral lu gën a gaaw min tarfata ay nañ ci xëfa xippi ñoom ñaar bu ñu tëll ci kanam aarif rek day tëj ba tasaaro moom min tarfata ay
xëfa xippi waaw léegi nag ngay ragal lool teew loolu boo ko defu doo dem nañ ne tëll nga ne tas nga ne tësër boo ne tësër moom mu nekk fi nga nekk ci nekkin wi baax na de ndaxte boo bañee nga am boo amul fànnaawu ci asamatu kibriyaaw buñ la toj doo toj ndax yow mën laa dàq sa dàq moom nag boo ne tëll bu ñu tëll rek nga daal di tasaaroo ba nga karaatee nag sa karaate boobu ci la sa wujjóot bi taxawee ci wujjóotam loolu tax mooy tax fi da nga fi tarafiti min tarafitil ayn wa ilay ci moom yu sir ñu ji xawlu ji bi waxu Abdul Qadir Jilaani radi yàlla na gërëm ala xam ne coom man alafa ku xam ne tafu na albahaa li nga xam ne mooy taar ba bahaa bi nga xam ne mel laay bi ngi bàyyi ko ca laaw bahaa ullahu ba ko xam ne tafu nga ca moom laa yis bitu mënatu fee sax baaw bu dikk ne boo dikkee ne tay yow doo toogati ñu ne ko ndax Abdul Qadir mu ne li budduyul asamati wal kibriyaayi ndax feeñ nga xam ne mooy xasamatu ak kibriyaayu boo ñëwee ci baaw rek ñoom ñaar ñoo lay feeñ rek nga tasaaroo doo fi nekkati xam nga nit ñi buñ déggee tasaaroo googu nga foog ne kon nag ba kii la waaye tasaaroo googu mooy caam bi foog nga am caam ngoo xam bu bees ndax bañ la tase nga nekk pënd foog nga nekkati fa nga nekk del saat fa nga nekkoon rek kon yow ci ñàkk nga nekkoon ñu ne xam nga soo xam nga yàqal la sa nekk ñàkk gi léegi nga del saat nga ñàkkaat sa ñàkkaat googu moo la may xam xamaa ñàkkaat gii moo lay may xamaat goo xamante ne may xam gu bees de wamaa war a xaasaa li nekk ci gannaaw xasamatu ak kibriyaaw laa yër sama duñ ko bindee fi awraax ci këy wax na dëgg de walla yén sor def ko xool bil axdaaq ci bët ñoom ñaar man nga leen a xool boo leen xoole nag da ngay tasaaroo waaye am na lu nekk seen gannaaw kooku duñ ko bind ci këyit duñ ko xool ci nagu bët te ma nga fa de xam nga boobu mooy al asamiyatu xasamatu ak kibriyaaw ak asamiya asami moo nekk ca kanam nag asamiya nag moom duñu wax ay duñu bindi ay mbiram ci këyit duñ ko xool ci ay bët moo tax ku la mën a wax ne mooy te booba kat mooy mart bi seet yàlla laa yoru fi dunaa wala fi àq munoo ko fi xamee de ndax foofu du maanaam du ay horaire am boo bëgg a dugg ci horaire da ngaa jaar fi nga xam ne mooy yoonam ligne 1 ligne 1 ligne 4 ligne 4 bii ligne nag moom du ligne yooyu yëpp amul numéro fii nuñ fa dara balaa maa xam ne sama léegi tey fii de ligne bi fi new bi mooy kii kon nag moom la ilaa annahu naaka lu mooy nekk na foofu nag sayrul azali wal abadi foofa ñaar tànk ngay daal benn ñaar daal ngay sol bii daal mooy azal bii daal mooy ëbët nga naan azal ëbët azal ëbët azal ëbët gis nga fii doxin bii fa ngay doxee waqatu yët leen nañ alxaqaayiq yaa wax ay xaqiiqa leen nañ leen duha aadiyaak muhammadiyaak ahmadiyaak xilaafaak yooyu yëpp tos wax rek la woon dañ la laloon benn baas nga mën cee jaar jàll rek waaye xam nga ne moos li wax xam nga boo bëgg a ndax bay jàpp ko ngay jël leket bi bu ca dara nekk moom bay dafa ñaaw bëgg nga yaa ngi ko wala mais rek mu dikk rek ba nga dikk nga jàpp ci tànk yeew péeb yàlla bi noonu lay def xaarifa nii el boobu yàngal leen loo xam ne dama ne lii neex na lii neex na lii neex na ba nga dikk rek bu dawaa kaay maay aji neex ji nag da nga maa neex nag moo tax acca daa teg leket ga fële su ko defee dañu dem ak lan wal ma jaasaati ak li nga xam ma jaas mooy lan liñ fii nettale mooy takk ndeer yi jëmmal takk ndeer ak takk ndeer
ñoom ñëpp dañu fi jële ak lan wal asmet si jamono at mi dafa nekk ñeenti section ñu naan jamonoy nangam jamono jeex na jamonoy nubuwa jamonoy wilaaya jamonoy xilaafa jamono jeex na wal amkinati makkaan yi dañ ko fi jële fale de Makka fale de Madina fale de Faas fale de acc dama ne indi woon rek pour mën a mbaal sama gars yi wal awraad yi widde yi soo bëgg a jël da ngaa jël nag kurus gu mel nag ku jël goj bi def ci baag bi di ko deret waari da awraad yi léegi nag tegal kurus bi widde jeex wal waari daat yi ak nga xam ne mooy waari bi nga xamante ni la daan ñëw ca péebi yàlla bi del indi ay kuréel doo ko gisati kuréel jeex na wal maarifu xàmmee kii mooy xaynil maarif kii mooy maarifi kii mooy xaqaayiq kii mooy wurusul xaqaayiq xarasa kursi yu acca dem leen wal aswaaqi aka mu ma neex ndaw aka saf caf kay amatul cafka ñoom ñépp dañ leen leem paqueté leen ka tey si jëli naka leem ak secrétaire li kitaab bi ci téere secrétaire bi lettre ba pare dal ko dugal ci leem ko dugal ko ci enveloppe kaste doo fa gisatu mooy kenn ki xam nga am rek ngay gis te ñoom ñëpp waaye doo fa gisatu kenn loolu nag la ñuy defal nag xaarit yi nga fii lii mooy sëy waarif dangay dema dem xaw dan fi bët in nag nga del si at ca fa nga tàmbalee woon fi tihaad yu fraqu ittihaad la boo xam ne dañ nekk benn te am séparé boobaa xaarit dafa dikk nag xam ne nag maqaamu farqu lay taxaw te maqaamu farqu bi kat moom mooy ndeyjoor mooy càmmooy ndax ndeyjoor ak càmmooy tax ñaari jumaam tax nu nekk fa fii nag fi la xaarifa ñu gis mu nekk benn tey leneen te leen rek nekk fi fasaay bu xasal maqaam xaalibul la gañe àll coom asukkoonu mooy pattere la ëpp gis nga boo gisee mbal koo ko digg rek màndegul ci yàlla fa ñu tax a jox ku ci àgg doo bëgg ko waxtaan doo bëgg taalibe doo bëgg dëra noppi ne pat moo ëpp ilaa asina lu mooy dafa jox ndigal loolu ñu ko rahmaan ma ne ko joxal fii du toogee kaay de yow kat liggéey nga doo ko jot yow kat wax dëgg de gis nga boo xam ne fii nga war a commencé liggéey pii bi yow sa liggéey yëpp waaye mu xalaat laa jaxlul ba fii la xalaat laay suro yow boo waxee loo defati xam-xam nga koy tegee loo def du ca am bàkkaar fii nii boo nekkee ba nekk xaalis bi lay nag fii foo ko teg rek yaa ngi ko teg ci dëkk wala yetamana du bëggati idal xaddam almahad ñàkk spécial rek la bëgg moom ñàkk ma sëkk moom la ko moom waaye pour dafa toog de puugaroo ne nga bëggatuña dara waaw lu tax lies ko pour na seet la ñu ko almuqaam fi mu taxaw dafa bëgg fee taxaw ak kenn ba ñi ngay dikk di ko wutal wéttali sax bu séenee ku ko wéttali xaritam ba ñëw su fekkut sax mu xam xaritam ba mooy xaritam ba dëgg moo tax xarit day nekk fi amal benn problème fekk naa ko ci maqaam lépp loo fi gis rek kullu si wayka saraabu loo fi gis rek ay mérméral la kon nag jëmm ji nga xam ne mooy jëmm yi moom doo nga mën a jëmmal nag am wéttal boo xamante da jóge ko ci wéttal foofu un si wow kën si mooy sama wéttal mooy sama magasin foofu boo fa àggee moom
fa nga àggee ci kamaal ya nag kon nag noonu la fiy nekkee nag buñ ko joxee ndigal nag mu jox wax xaala wax sa aban boo waxee foofa bu waxee wax ju normal lay wax moo tax xaarif warul yàkkamte wax fi amul ndigal wax bu demee ba am ndigal wax su waxee rek nit ñi mën a xam ne wax ji di tegu na ci yoon yàqalut xaarifi yi dara yàqalut machur yi dara yàqalut xolamaaw yi dara yàqalut shariha dara yàqalut tariqa dara yàqalut xaqiqa dara loolu kooku mooy sawaabal waaye nag ñu wax rek nga daal sumee ko dal ca yàlla dina xayma futti ko ba mu set yaa mën a fen yàlla man ko xanaa yow balaa ndax koo xam ne moom boo dikkale moom da ngay jeex loolu la bàyyi xate ñoom xasamato kibriyaaw boo xaarit dikkale moom dañoo jeex tàkk yow koo jeex tàkk koy waxee mooy nga xam ne kon jeexuloo saytaane kay yow yaa ngi ci pays bakkan moo tax ngay wax foofu yaa ngi ci désiré bokk kër de kon nag lii rek lay bëgg moom du bëgg dara moom lu may rek almahatu lee solool maqaam wayandolohoo ak muqaam maqaam mooy bu njëkk bi muqaam taxawaay ba pour mu set fa wécci fam sax nag mu neex ci moom maanaa ndaxte moom tànk mi ngi koy gisee mi ngi mel naka rek jigéen joo xam ne dafa nopp góor goo xam ne dafa nopp jigéen ñu nobante fii ñi ngay seen ku leen di wéetal seen xol du neex lañ bëgg rek mooy ñoom ñaar ñu wéet loolu nag loolu moo tax diggante jëkkër ak jabar buñ koy def dañuy fàttali bu wéetaay amee rek aji wéet jaar ku wéet ka loolu dong la kat waaye nag loolu jàngalee kaay la diggante jëkkër ak jabar diggante jigéen ak góor waaye nag buñ ko defee ci yoonu bi nga xam ne mooy yoonu saytaane buñ ko defee ci yoonu bi nga xam ne mooy yoonu xaarifine yi sëy boobu mooy sëy boo xamante ne sëyu abadiya la waye loolu maqaam wataraa da nga gis aljibaala doj ya te foofa mooy ki nga xamante ni mooy jëmm ji nga xam ne mooy jëmmi xaarif ñu jël jëbal bii nga xamante ne mooy jëbalu insaniyat bi muy basari bi nga xam ne moom lañ ko sàngee muy tax sa bu xaa yaa nga jortoo doja jaami da tan ña nga ne tekk demuñ fenn woy te fekk doja tamaru ña ngay fararari marasaa bi kemrob ak niir yaa ngi leen xool ci seen doomu aadama yi nga compter ne baay wala doom wala yaay wala xarit te du yaay du doom du xarit du bokk keneen la loolu tax nag nit moom doo nga man lii malaaka mënu ko jinne mënu ko nit mi mën a boole yàlla defal ko lii indi lu ko wéttal te jógewut ci wéttaliku man ngay ci wéttaliku nekk ci wéetaay loolu mooy ko xam ne biraan sa biir bëri yi am na lu ci nekk loolu mooy ki boolante ñaari yoo xamante ni mooy jàmm li déyi boolante ñaari safaan xàqay xi mënuñ koon moom nit rek moo mën a boolante ñaar yu digguwul wootalaal jibaalu tasiba jaami da wéyee tamar mor a saab nga gis ko foofu ne mag ne tekk te fekk ne mag ne meññ ngay wax ak moom tooxut ak yow fekk ma ngay wax ak yow xam nga loolu doy na waat ngay wax ak moom yow muy wax ak yow te fekk wax ak yow ma ngay wax ak keneen te yow gisoo keneen te moom dong nga gis kooka yaa ngi koy compter ci nit ñi nga de ko saaga ak xas ak yaa bon ak yaa ñàkk fayda xale jigéen ñi daan ko séeri ak yu ma xamut dégg nga maam ñu koy xool bëtu nobel ak yooyu te moom kenn rek la nopp nobut keneen ci kooka rek la nekk lii de andil naa la ko di la ko jàngal léegi nag nan la ñuy demee ba xam nag pays boobu nga xamante ni yaa ngi koy xool nekku ci asamaan nekku ci suuf xadratul kursi henda mahwi siwaaha laa siwaaha yaa man yoroomu liqaaha xam nga nit ñi fi ñuy xool xadratul kursi xàqatu Muhammad yéen mooy xadratul kursi
kële quddus la xadraam bi nag mooy kii nii muqaddas bii ñu tudd ko xadratu qudsi ba mu nekk ci uluhiyatu ba mooy uluhiyatu wax naa la ruuxu xadraam bi xam nga ne moos mooy jism bi nga xam ne mooy jismul wujud bi kooka nag nga mën a gis waaye mën laa gis nga xamante ni mooy quddus bi ndax bàyyi ñett ne wala fi yuraat quddus bil ayni quddus ci boppam xadratul qudsi nga mën a gis waaye quddus déedéet xay suma taw la sama wëcculaay kon wëcculaay nga mën a gis waaye mën laa gis laaw ni ñu naan man gis naa laaw xam nga li tax suñu lii jar naa dégg bu baax bu kenn maa ngi ñaan ñëpp waaye nañ ngel waaye nañ góorgóorlu pour dégg ko pour xam ne fi ñu taxaw baaxul xadratul qudsi nga gis dafa nekk ci quddus wëlu yu njëkk yëpp kat bi njëkk ci xadratul qudsi rek nihaayatul aqtaar mooy bidaayatu déedéet xadratul qudsi tàmbalee kaay la pour man caa wala mbur rek dem ca quddus wala sa yuraal quddus bil ayni bët bii déedéet innama bi aynil xamaa da ngay gumba bi aynil xamaa wa sëqi wal masqi wa dëkki sëq mooy da ngay tëj masqi ma nga nooy da nga wa sëq dëkk mooy tasaaroo yu ñël nag mel na pënd nekk pënd na wi sër loolu nag taayo sa agee fa nga mën a gisee na xaalis ko fa nga jëlee quddus nag waaw ndax boobaa man nga faa dikk di net li kon nag moo tax kuy net lii fa ngay net li yow ka ngay wax ne mooy xadratul qudsi gis wala laaw duñ ko teg bët de boo ko waxee ma soñu nag ñoom ñu dof te wallaay billahi li bàyyi ñu fekk xam yàlla mi ngi nii de ma ko taa yoo effacé lu moom rek kullu man alayha faanin wa yabqa waccu rabbik waxoon na wëcculaay foo ne wëccu rëbbi ko fi la xam nga wëcculaay ak wëccu rëbbi bokkuñ de bokkuñ de wëcculaay mooy nooru woo ëwal wujud boobee mooy wëcculaay moom rasul xaq bi ak rasulaay benn xameew nag man laa xam nag ñaar yi rasulaay bi ak rasul bi rek rasulullah bi nag wëccoom bi mooy wëccu rëbb bi rasulullah xanaa wëccu bi nag mooy wëccu laay bi rasulullah bi mooy wëccu laay fa sam fay smata wala fa samat kon nag kullu man alayha fan way xa wëccu foofu nag fi la fànnaa ari nekk waaye fa de moom wëccu laay boobu yaa ngi dëkkale moom rek kon nag ñaari wujjoo yi wëccu laay ak wëccu rëbb bi ñaata wëccu lii mooy maa xame yi mooy maarifa waaye ne wëcculaay dem jël ko mooy yow wëccu ne de benn la déedéet moo tax maarifatulaay ak maarifatu rahmaan bokkuñ bàyyi na dikk moo dikk rek xamal ñu cëpp ba muy taal koy man lam yenal maarifata rahmaani amaaroo daal wax na dëgg de ndaxte yow doo xam ne fa nga war a verser sa compte yow wëccu rëbb bi ci nga mën a verser sa compte waa ji ci wëcculaay kon nag doo wëcculaay nag mooy bi nga xamante boo ko xamee da nga xam maarifatu rahmaan ci nga mën a xamee kon nag lii moo ñu tax a jóg lii moom lañ bëgg ñu wax ci koy wax leneen na ko wax kon nag lii mooy xadratul qudsi laa si waaxaa amul lul xadratul qudsi yaa man yam yoo xam ne yore mi ngi sàkku liqaaxaa dajeeg moom damaa bëgg nga xam ne boo dajeeg xadratul qudsi rek te muy wucculaay bi rek jàpp sa kat te alquran noppa na hee inna la sina yu bàyyi na ko inna maa yu bàyyi woona yow yëddu laay waaw yow nag doo nga ne da jox ma boo joxul Muhammad loo ko ndax da nga jox loo waaye xàmmel nag yow nag moo la waxalee pasin loolu pasin la war ngaa xam war nga jà xàmme moo tax xaari fii ñoom dañoo doon ñoom dégg pasin de boo nekk ci péeru yàlla bi dégguloo pasin moom dañ lay pes de pasin soo ko déggul dañ lay pes yàlla bu sax danga de xam nga yow ma pasin la jàmm nga pasin ma saaga nga delloo ma saaga yow pasin jàmm mel na man yow ni may pasin yaa ma pasin saaga ndey danga may saaga ndey xam nga dama laa pasin nga fa ne pasin saaga ndey tànk nga saako ndey nu mu lay def dañ lay door mbég kon nag da ngay dégg pasinu gaa yi de ñu ne waaw bàyyi xadratul kursi na gën a leer mu ne xadratul kursi aynu wajhi ilaahi mooy jëmmi
jëmmi sama laahu ba wëccu laahi ba xaynoom ba mooy xadratul kursi xam nga ne xaynu boo ko nag saatu kon nag xadratul kursi aynu wëcci ilaahi mooy tax ku lu ma waxay subhanahu sama wëccoob laahu ba nag mooy aynub laahu ba loolu mooy xadratul kursi fa mu daamul kaasi sàngaraab kaas ba yéroo ko dafa yéemee xalaaxaa takkaayam ba wala xalaaxaa neexaayam ba xam nga weer bu weex tàll nga def ca sàngara bu xonq coy soo koy xool yaa nga foog ne sàngara ngay xool te fekk kaas nga gis kon nag feeg mën laa jàll kaas weer bi dem ca biir bouteille saa ñëw bouteille doo xam la ca biir kaas nit ñi nag dañ gis rek weer bu leer ba rek ñoom ñu daal di man dina fii la des na de dégg nga kon nag kooku nag xay na wa ci ilaahi ñu ne ko waaw bam ko doyee nu mu demee barasan minha awalan hadratul mox taari aynan li haiha waya haaha barasa génn minha génn caw awra ku ca génnee hadratul moxtaar pays moxtaar moo ci njëkk génnee ca xadra ba pays moxtaar ba moo génnee ca xadratul kursi ba moo ci njëkk génn moom xadratul moxtaar man de xaw ma te waxuma moxtaar de xadaraam ba maxtaar xadaraam moo njëkk génn maxtaar keneen la xadaraam ba keneen ñu ne xadaraam diw mooy kër diw kon nag kër diw ak diw bokk kon xadratul moxtaar yi moo njëkk génnee ca xadratul kursi ba mu génne nag mu nekk aynan li haiha mooy xëy nag xaaxam nga bi maanaa saatu hiyaag ga saatoom nga kii moo nekk da ayin de huwaam gi kon nag huwa moo dikk de hiya moo tax ñu dafa hiya huwa kon nag moom ba mu dikkee de huwa mii mooy hiya mbalekat hiya huwa mii nag mooy ayin bi miir naa may leen ma tuuti ma dal ci nga xam ne lu may naan léegi ba xamatuma sax li ma fi ma taxaw alhamdulilahi rabbil alamin dégg nga de mooy xay na lihaa iha seetal li la xamal ne moom wala kii daa mu ne wahiya xaa yëgal xaa mooy xaaga kon nag hiya fu mu dalee ci xaa huwa fu mu dalee ci xaa kon nag hiya mooy huwa mooy hiya kon nag saatu mooy martaba bi mooy saatu bi walla bu la neexee buttoon mooy sóor mooy buttoon saayir mooy baatin mooy saayir loolu laa la wax léegi kon nag am naa lu ma la junjal su dee xam nga tuuti ci pays bi waxinam wax naa la pays bële ak xadratul qudsi bi moom nag mooy xayna wa ci ilaahi bi ak ku ca génnee xadratul muxtaar moo ca génnee kon génne naa la ñett ca benn mu taxaw nag soo déggee kon nag leeral naa la ko foofu ci passe 40 yow mi bëgg a xam nag fi ñu toll ci surut akbar bi foofu la toll kon indi naa léebal la lañ la doon ñett fële naan xasamatoo kibriyaawoo axsamiya ba ma la ko waxee mu xaw a sori tuuti indil naa la ko ci ñetti woy yi leerale fa ñett su dee am nga nag fëtulaa ko woomiru bokk na ci lamay junjee foofu ayaa sifatan xat subihat bismi fa'ilin mate ji fii lan jiita xayrata aqli fa innaki jam on ay so amti su onahoo
waqat yi ci fardan doona sëglin mumaasili falaw laa ki yabqal xaq xaqan wa ma duri walaw laa ki yabqa daiman xan mawaasili xaleha salaatul xaqi bil xaq wa daha li ala takun batra fi ayni waasili léegi moom waa ji daway borom téere bi sirul akbar moom moo taxaw di joxoñ ka may waxat ayaa sifatan ay yow melo yoo xam ne xat subihat des na ko nirole bi ism faayil ak ism faayil yow de ni ma la gisee ci sa taxawaay bii maa tey jiit taayu dikki fi lam ci maqaama fi iliya jiita da nga dikkee xayrata aqlin de ngëlamaane ñi amoon xel yépp ñi amoon xel ci yàlla dañu ñàkk xel déggal de sifa mooy sifatu musabba maraatibul xaq ñetti martaba lañ yépp dañuy jëf ñoo bokk luñ man mooy xam nga lañ xamoon ci grammaire la xaw dafa nekk grammaire tuuti mooy diñ ne daraba dóor na Saydun séet kon séet lañ yëkkati wan ko ne moo jëf-jëf ji ñu tuddee ko feel ak faay kon feel bi rafaana faay andi na koo yëkkate ku ñu xam ne ki jëf-jëf yi de diw la loolu moom leer na waroon nañ ko xam waaye si watuma sabaxa mooy mel woo xam ne dañ ko ni rek isu faay mooy lan ñu ne tey daaribun Saydun daaribun ku dóor la moom nga di ko nëbb kum dóor Zaydan séet daaribun Zaydan kon am na ku nëbb ci daaribun dóor na moom diw kon moom moo ma ne mooy huwa booba kat huwa kat moom itam dafa dikk nëbbu ñu ne ko tur ismu faayil waaye moom itam yëkkati na ko ismu faayil la waaye rafaana faayil moom itam muy huwa mu na sa ca ma fam ci karam naka tey bone daraba Saydun amran kon nag indi ko feel ak faayil ak maf'ul kii moom itam ba nga ne daaribun Saydun amran daaribun Saydan daaribun ku dóor la moom huwa wiin Saydan diw kon nëbb nga woogu mu def li nga xamante ni moom isum faayil ba lam fàngaarale moom dafa def faayil boo xam ne dafa nëbb ñu ne nëbb na woo muy faayilam seetal ñu ne xasanun ku rafet la wajhahu kar kanamam ba bi maanaa ku rafet la moom lan moo loo rafet mooy kar kanamam ba rafet na kon loolu lañ ci di sifa ndaxte rafetaay melo la kon nag ñu ne kon nag ay yow melo te moom nag bi muy wax ak nii kookale dikkale na ko ay yow de yaay melo woo xam nañ ko ne rek isfaayil yow de taa yoo àggee ci maqaama fi iliya jiitaay rek xàq li te mooy nag ba nga nekk ci daayiratu sifa dangaa liggéey ci ñe nekk ci daayiratu ismu bàyyi leen xool ñi ngeen di xool dangaa nekk ci ñe nekk ci daayiratu ismu fañ nekk yow nag taa yoo génnee ñaari melokaan yi nga dem ci maqaama fi iliya mooy lan saaf xam nga jëmm moo mën a jëf taa yoo àggee ci maqaam ak jëf booba jiitaay rek àqali bu ko defee ñu gërëm de mooy fi ndikkee ni nekk na ci daayiratu sifa dérasol bi nga xamante ni problème am na fa mu dikk ci daayiratu isma yëf ya gën a tàngaat waaye ba mu dikkee ci daayiratu nafsu bi fi nga xam ne mooy saatu ci xilaaf la mooy abdu saatu moo tax nag fale dafa xeex ba ñuy bëgg a dee lu tuuti dugg seetal noo
junni at yu manqué juróom fukk juróom-ñett li dugal ci daayira ndax daayira boobu moom ma ngi doon liggéey waaye liggéey ba day yaatuwul de te xam nga ne kenn dong moo dikki na may nugu jaar na fu ne fa mu liggéey bi sotti ba xaw a métti lool te coono ba rëy na lool te njëriñ la tuuti mu dikki ci daayira bi nga xam ne mooy daayira ismu bi awliyaay bi ndikkee lañ dugal ci mbir daayira tuy laay yonent ya xeex nañ ba bëgg a dee te jotuñ genn wàll moo tax ñu ne xolamaa wu ummati ka anbiyaa an bani israil du xolamaa ummati ban ummatu muhammad yi bi nga xam ne mooy ahmad bi fii taxaw fii ñoo raw sax jële waaye nag ba dikkee na ba nga xamante ni bàyyi ne fa qultu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ilahu fa qaala al majus wal kufaaru ba nga xamante ni ci yànde dégg nga laqantu alaafan laa tu'ad ay junne yoo xam ne kenn mënu koo wax ñaat la seen bëri yaay kenn xamul dayo ba ñaat la waaw foofu ndax doy waar fële moom coono bay bëgg a dee fii nit ñi ko daw ne kaay waxal ñu déglu la waaw kon ndax fii nekk marta bi nekkul gënu doy waar moo tax yàlla du arrière kon nag ku dikk tey wuutu maqaama manqué maqaama ba noppil wala nga manqué marta ba waroon ngaa dikk tey yow sax boo dikkee da ngay noppi rek siru ngay jëflante seetal ndax jaar ita jaa an nasrulaay wal fatu waraay nas yéru ko la fi diini nasrulaay bi mu dikkee ak fatulaay bi mu dikkee ndax jaar si nu mu defee dugal diina jurul jeex Sénégal mi doon xeex pour bu mu man xeex jot kenn xeexul fi bañ demee à la fin jaar yëpp dañ leen arrêté ma ba joxoog ay kii yëpp ñi fi mujj gi équipe bi fi mujj ni ñu def 95% lañ gagné lii mooy ngañaay Sénégal gagné na démb bu gagné tey bu gañ boo xamu na nit ñay wax gagné kay waaye kenn mënatu gagné Sénégal kenn mënatu ko gagné fii nii 95% loo nit ñi bon seen iman luñ bon mën nañoo arrière 95%. kon nag bi dugg na moom bu leen neexee bu leen neexul kon ñun football nekkuñ ca suñu yoon nekkuñ ca nañ dem ñun gagné nañ suñ gañoon seen équipe ñoom suñu équipe gagné nañu mënuñ ci dara a fasen xaali yoon wi tata silli Muhammad wa yahbud rabban jalla sanan mu waxada fa man sana say an xayru xaasa fa san woo shaqimun xalilun baatilun lan yu ayar boobu ba nga ko waxee ndax Sénégal ak xott gi la wax Sénégal mi ngi ron ci sillu Muhammad ron Muhammad ga ca la seen xaal nekk kan mooy seen xaal xam nga xaraa simeetu mi ngi ci ron ahmad bi mën nga ko caa génne ku yaakaar leneen nag ne mën na koo am sa yaakaar ba dafa feebar dafa ràgg te du taxaw mukk lii mooy la am na kon nag yow di kee nga xayri xaqil ñëpp jaaxle nañ léegi moo tax boo déggee ci téere boobu dinaa fexe yéen ñi jàng français ngeen nga xam ne téere Bukar Ñang bi boo demee ci li nga xamante ni mooy bibliothèque yi nga xam ne ak fi nga xamante ni mooy cadre yi dañ ci téere ci ak muy Angleterre muy Sénégal muy France muy réew yëpp sëriñ si fa ëpp dossier mooy bàyyi ndaxte mooy nekk jamono colonial bi lakkal leen vite ñuy xaar fu ñu ko jaar réunion yàgg daal fu ne def nañ ko fu ñu defee rek ñu def échec ñuy jaaxle fu ñu jaar rek def échec lii kay ma xayri taxaqil kon nag maa te jiiti fii lan jiita xayri taxaqil te fii nag maa xam fii léegi fii mooy ba mu dàqee ci nag ba nga xamante ni mooy habdu saati bi fa innaki yow nii waaw dégg nga la wax de dëgg-dëgg yàlla mooy waa ji taxaw ñu mën a xollaa ko jamono yaay ñëpp ñoo tax ñu ne xuruutul aqaayiq jamono yaay ñëpp moo tax ñu ne aynul maarif jamono yaay ñëpp moo tax ñu tudd la kënsul axsam yow kii mooy jamono xay su anti fi nga xam ne yow suunuhu yaay suunu xaqi suun xadra suun yow yaay xadra suun bi maanaam suun mooy loo xam ne lu tàkk lu yëngu ci yow la yëngoo xëyee moo tax nit ñi buñ naan xuddul xaarifina niñ day xam xuddul xaarifina kenn du ko tuddee Cheikh Tidiane
aynil maarifa ku la gën a xam Cheikh kooku moo la gën a ëpp maarifa ku la gën a lee Ahmad yi moo la gën a lee moo la gën a nekk kon kenn ko tuddee xut ba aarifi ne déedéet Cheikh Tidiane bu nekkaale fan la ñu xam ne yi fu ñuy xamee ji waaye dañu war a gis nga moo tax yàlla nañu yàlla yokk ndimbal ñu gën a xam lu xew la yow mii te dal ni ko indi de indi na ko yow yaay jàppal xay su anti su ono te li ma jaaxal nag waxaati dikk nga fàttali yaay kenn yow yaay ñëpp te kenn lañ fi gis te mooy ku ñu won nag nekki na mooy aadama mooy ñëpp tey kenn xam nga luñ la wax te biir boo ko mënta gis xool ko ci biti yow yaay ñëpp te yaay kenn waxat yi fàtt doon sëgg moment sëgg yaay koo xam ne si comité sëy boo déggee la si comité sëyul loolu kenn du ko wax yàlla du sëyu waaye asiya yëpp ki nga xam ne moo ci gën a compliqué mooy yow mii amul lay sa comité sëy mooy amat bii wilaay waa ji kenn mel moom kon nag yow jam o nga te su on nga te fardaaniya ba mu nekkee ci biir ñuy wax daaniya ba mu dikkee ci biti ñu ne ko fardaaniya moo tax ba mu nekkee ci wax daaniya ba ñu ne ko kutimta ba mu nekkee ci fardaaniya ñu ne ko tajalayta is anta boobaa ba mu ne fàng nag huwa mu xoot huwa yow mii yaay yow mii ñu ngi doon huwa te demir génn na xam nga demir huwa mooy demir kuñ na bu ca biir huwa ka kañ na boon ca biir huwa ga nag nekkatu fi mu ngi ci biti léegi mu ne ko anta yow mii ñu doon la huwa moo dikk tey de anta falaw laa ci bu taxalo na yow mii nii yabqaa dafay des alxaq xaqan ci xaqam nga wamaadiri kenn du ko xam nga xaq bii mooy wujjóot bi xaq bi ba mu dikkee ci wujjóot ba tudd wujjóot mooy xaq bi léegi moo tax bu ñu ne xaq rek da nga xaq wala xaq 1 2 wala 3 ban xaq càpp yi xaq bi nga xam ne moo war a manifester xaq boobu lañ wax waaye xaq bi nga xam ne mooy baqe yàlla bu manifester xaq bi nga xam ne xaq bu muy manifester balaa ngay manifester dafa am loo fi mën a manifester wujjóot bi nag moo xam ay moo xam manifester kay moo tax moo wut mawjóot bi kon nag su mawjóot bi taxawu doon kenn du xam koy wujjóot bi yàppa xaqan wa maa juri kenn du ko xam walaw laa ki ba tax la yow mii yëpp xaa dafay des xaq ba daa iman faw an muwaatin kenn du ci jot wax dëgg su taxaloon saa yi ndax kenn la jot ci baat mi kon nag saa yu mi lay tagg nag ki muy tagg nag moo mat a tagg nit ñi nag kenn mas a tagg kenn mënta gàmmool lu may ñoom dañuy gàmmool butoon te butoon duñ ko gàmmool butoon deful dara butoon moom saa yu mooy gàmm moom la ñu gàmmoon moo tax nag gàmm dëgg yàlla boo gisee bal yi dugg gàmm mooy gëmookaay yow nag boo xamante ni da nga indi fi ñu xam ne ay yiirookaay la ndaxte yow fi nga gàmmoo la dañoo yiiru balaa ñoo mën a gëm dañoo mën a gis li nga wax la ñoo am kuñ mën a gëm ka kooka nag mooy nag bu tax na yow ndax bu yaram amuloon ndax da nga gis ruuwaay ak ruuxu lim ëmb moo dikkee siru ba mu dikkee mooy jëmi siru bi mooy jëmi ruuxu bi mooy jëmi xel bi da jëmi xol da jëmi lépp ñu ne ko ruuxu xam nga loolu doo dégg nit ñi ne ko fi limaale te pourtant loolu yëpp am fa waaye liñ fay yëpp bu taxaw na jëmm ji ruuxu mii yaram mii kenn du xam koy ruuxu loolu mooy sifatu musabba bi xaale ki daf ko def xaale xaar xaale ki yàlla nañ nekk sa salaatu xaqi bil xaq wax daal julee xàqu càq ndaxte ñaari xàq foofu ñaari xàq fi nekk ndax xàq ku bëgg mu def julli ci yow ku bëgg mu julli ci yow da ngay doon xàq ni moom da ngay dàq li nga xamante ni mooy sa xam gi xamam gi taxaw di sa xam gi mooy xaaleka salaatul xaqi biir xaq wax dara nde àlla tàpp ndax bañ a nekk batara di coupé moom xàqu am fi ay ni waasili ci bërëb jë waroon jokk si ci moom su taxaloon yow dañuy am coupure dafay am moo tax ki nga xam ne moo nekk marajal ba rey ne bala bay daa bar sabun layet kaani gis nga nit mii bi mu taxawee moo taxawaay bële na nga gisee boo demee ci xaqaayiqi
kan moo nekk barsaqu wujjóot bi ak nga xamante mooy xàq ba ci ba jëm si kanam kan nekk ci diggante ba moom moo tax foofa la ñu kutimta bañ dikkee day wàcc nubuwa moo dikki wilaaya xilaafa kan moo nekkaat barsaq ci suwóor bi du moom kon nag bu taxawloon moom nii waa ji nekk ci kaw day nekk ci kaw du am jaar waay boo xamante ne mën naa jaar pour di nga xamante ne ñoo ko tax a jóg daa iman xan ma wasil kon nag yow yàlla na nekk ci yow li àlla takko batra fi aynil waasili ci bët bi nga xam ne mooy wala jëmm jaa xam ne mooy jëmm jox ko kon nag indil naa la beneen waxu boo xamante ni maa ngi lay léebal suñ ñetti gaa yooyu ne mooy xasamatoo kibriyaaw axsami yooye moom laa lay léebal ci ay léeb yooyu jaar fii jaar faare wa minha laqad xaaba perte na ma soobun kuñ xëcc ba entré ko saxaa koo xam ne xel ma delsi na war tamara da mu lànk teggi tànkam fam jaaroo féetar lu mooy lan maa la xëcc ba nga ñëw man la kaay ma woon la nga ne xool seetuma moo tax maa ngi koy dégg Abu Yazid Bistami yi benn taalibeem waaw ma koo dégg waaw def naa ci kii laa ko déggee benn taalibeem ba mu ko gis boobu àgg ci yàlla mu coupé mu arrêté dematut ci moom am kenn ci taalibe yi daje moom ne ko yow nga ngi ci sëriñ mu ne loo ma fa wutee ci man yàlla dama tëjoon mu ne ko mu di ko Abu Yazid mu ne ko li antaraani marra waahid xayrun min antara la an yarara alfu marra li an yaraani maratu waahid xayrun min an yarara alfu marra mu gis ma benn yoon moo gën mu gis laahu junne yoon ndax laahu mën naa yoon 1000 fois sax 3000 fois te doo ko xàmme ka ko xàmme nag moo la ko xàmme ne ki ngay dund mi ngi ñëw su ko defut da ngay toog naan man de moom lay xaar mu def romb dem ak dikk loolu la fi gaa yi nekkee rek moo tax may cuub dafa gënal ne dana am fi rek biir waaye ka am na fi di xam li fi am ni nag ni fi amee mooy problème mu ñi fi saxal am yi loolu nag lañ bëgg nag nga xam yow mi nag boo lankee wala yu si rafet temps toppe fii toppe ngay def de xam nga luy toppe mooy gid bu nga xam ne mooy gidu islam nan la gidee ca islam bul foog ne kooku def bi ma jóg de dafa am jaar-jaar yoo xam ne mooy jaar-jaar ya boo ca jaaru doo del da ngay kii nga def ba gid boobu nga pare sa islam mu da ak sa iman mu gën la ci iman ba sa iman taxaw foofa digg nag yaa ayyuhal lazina amanu waaye yaa ayyuhal lazina aslamu mooy soldat boo xam ne dafa dikki nekk gobi tudd na soldat waaye kenn du ko xooyee soldat kooku gobi lañ ko xooyee gobi matoo de waaye taa yoo xamante ne def naa nag ba def benn carrière boo xamante ne kii nag mën nañ ko tuddee compte ci soldat yi gis nga fi mu ne nii boo demee ci liste ba nga xam ne mooy liste yi liste ba dañ ko duggee goon ci liste soldat de ndaxte xama ko dana daw ñaari fan nga dikk dañu ko liste soldat déedéet dañ lay classé wàlla ci classe ba dala seet ba xam topp la sa carrière nag nu carrière ba gën a avancé rek moo tax ma nu la nekkee dañuy topp sa carrière ba nga dikkee ñu am gis bu nga ne fii baax na ñu naaw mu ne kaay xam na fu gën a baax rek acca man kay baaxul fu gën a baax rek nga dikkaat mu ne fii baax na ñu ne fii baax na nga ne baax na ko mu ne am na fu gën a baax mu ne acca man kay nañ dem rek loolu mooy toppe fii moom toppe ngay def wala mu staada bàyyi na képp koo xamante ne am nga ak fànnaaw rafetoo toppe maa la détourné na jàdd na ani oda maanaa léegi bàyyi nga yoonu grande ligne bi nga dem ci secondaire bi jàdd nga de moo tax yàlla ne bàyyi leen ñellaan yi topp leen ci grande ligne bi grand route bi bàyyi leen ñellaan bi topp leen ci grand route gis nga fi mu topp nii moo jëm ci fi ma wax waa ji de kaay mu ne déedéet waaye yow lu may wuti bàyyi nag ne leen fa man balaka ku ci jot almadloo ba lañu taxoon lañ doon sàkku mooy lan ndëggulu njëkk fal yasa na liggéey na toppatoo shaakira ndax sant kon nag jaamu yàlla xaarif sukkur la da koy jëf dafay amaloo àlla daawda dañoo jëf sukkur moom
suñ jaamu yàlla gi jaamoo wuñ ko pour bëgg ci àjjana wala ragal ci safara waaye kii nii dëgg xaw ma xoon ndek kii moo jara topp loolu nag kon danga ko def nag pour sant wa illaa su lànkee ne dara amut man laa boon naa ca koosit taale bàyyi xamul góor ak jigéen wa illaa fa jës baro yi su ko def dañu coupé roogu de gis nga fii li gën a garaaw mooy dañ coupé làmmiñ bi roogu lañ coupé ndaxte roogu moo doon jël ma ci siru ma ko doon jox nag dafay arrêté te sëru ba arrêté rek ma ubbi rek boobaa nag fa alqaynaa ala kursi yi jasadan boobu nga dégg bu nga dégg ci Suleymaan ya yow sa kursi mooy insanité bii mooy fauteuil bi nga toog mu ne basare bi ñu foog ne nit a fi nekk léegi dootu nit mooy woy yooyu de bàqara fi jëm si kon nag kursi bi ki ci toog dootu nit nag la wala fas la wala mbaam la wala xar la wala bëy la te nag ñun ñi ngay xool tëjël yaat yi la ngay xool déedéet boobu xool bi nga xam ne yow yaa ngi toog fii ci sees bi nga xam fi ma toog fan la foofu xam ko mooy xamee fa tëjël yi foofu moo baax waaye toog naan fas déggoon naa xar déggoon naa mbaam déggoon naa loolu amul dara yow bi déggoon naa nga ci am yow de yaay kat bépp monsieur boo xam ne lànk na dañu coupé roog su ko defee sur du ko jox dara lami nag taltali muy mbal man la yàlla maa ko nangam boo xamee yàlla mooy nangam yàlla mooy da ngay dégg wax yoo xamante ni yàlla dana nekk mbaam yàlla dana nekk xaj kan la da ngaa war a xam ko fa xajee xabdu sifati ak arab saati kon luy seen njëriñ ñoom ñoo war a protéger kay baax na ba loolu du ci yàlla boo diggee fa baraama abdu saati da ngaa war a lu tax mu nekk abdu saati xabdu sifati yi lu tax mu nekk ko abdu ism mooy lan yow doo meroxoo mero yi man maa koy meroxoo yow doo tuddoo tur yi man maa koy tuddoo yow doo jëmoo jëmu ji man maa koy jëmoo kon yàlla lay sal bi kursi jóg kursiyeto nga jóg sa bu mukk ndax sa roog yi man jóg na ci kursiyeto ngi mu ngi nii ci sa biir puub yi ak saw yi ak lépp dara kañu dara yàqalu ko jotaayam soow mii nga xam ne xamuloo ko nga xamuloo na fa nekkee soow mii nga xam ne moom nga nàmp ba mat ma nga génnee diggante puub yi xasoo xut ak dara ju xonq coy mu weex tal saf niin bat te yàqul rek kon nag yàlla mi man lii man laa xam loolu nag soo lànkee dañuy coupé li nga xam ne moo doon matière bi doon jox soow loola coupé li nga xamante ne moo doon jox loolu bu ko defee nag mu def fi nag du doot dara kon nag lii mooy li xew li képp kuy maj sóob bañ a lànk jaaroo ca jaaruwaay kon nag na xam ne wa ilaa fa jësum roy naj uli la daal ngërëm ñi arab mooy ñu coupé sa ruu foofu ngir la xam nga lu tax mu tuddee ko ngir li ko ni yàlla min kum sir'atan min ajal sa maanawiyaat yi mooy sa yëgi biir yi ci ndax jële ñuy daw sa yëgi biti ñooy daw ci sariya kon nag ñaari tànk yi ngay dawee ci yow sir'atan wa minhajan bi nga dikkee di daw ñaari tànk yi ngay dawee kon nag bi saayi shar'i wa nuuri mubiin urabi salikina bi laa kaddin ñoom ñaar yi laa leen entraîné bañ mën a doxee ñaari tànk ñuy dawee nax bi ak sir'atu bi kon nag soo lànkee nag dañuy dagg benn tànk ba te benn tànk ba bu ñu ko diggee ci biir mu nekk nifaax boobu nag bu yàggee dafay nekk fisku mooy yàlla ak biti mooy fisku mooy yàlla ak biir mooy nifaax moo tax innal munaafiqiina fi darkin asfali moo tax mëj soob yi fañ leen coupé ñoom ñooy gën a nekk mbugal ma gën a bon ci mbugal yi sawara kër gu la gën a tàng mooy gën a féete suuf moo la gën a tàng ñoom nag li tax ñu meere leen ba yóbbu leen foofa mooy ñoom dikk ganale leen péeb yàlla bi ñu gedd nga di ko saata xam nga kooku bu ñu ko jàppee moom mooy gën a tàng kaso ñi nga xamante ni moom ab ñu ne mineur la ñii ay mineur xam nga ne ma jo mineur la mineur bu ñu ko jàppee tàng kasam du kii mëccoo mooy mu kalaf majeur la kooku moom mooy majeur de mooy gën a méttile kon nag loolu nañ xam ne mëccoo yi ñoom ñooy majeur yi de bu ñu leen jàppee seen kaso mooy gën a métti de lii fa sakkum fi ayami la mi ngi nii ko nag lii mooy war nga fa nga war a waaree mëccoo foofa nga leen war a waaree xam ne ñooy gën a bon kaso mahjub yi foofu aleykum maa ngi leen di sant
baabu aleykum lu nekk maa ngi leen di digal bi aadaa bi sulooki teggi ni ñu war a sóoboo xuniitum ñu ngi leen ndokkeel yéen gars yi wax dëgg yàlla dikk ba nga xam ne tarbiya nga baam nag xaddamul uula léegi nag maa ngi leen dénk ngeen dëkk ci aadaa bi sulooki xam nga xaqaa'iqul jës bi te nga amee xaddamul uula aadaa bi sulooki ci nga am xaddamul zaani ñaar dëgg yi nag soo ko amee nag ci nga mën a doxee nag mën a jëm ci maqamatul ola moo tax nag bale nag yaa ngi ko jëlee ci rasulullaay bi sulukul ibadat bale yaa ngi ko jëlee ci rasul xaq bi muy sulukul xaq tant que mën laa dem ba xam ne ñaar yi su ne ma fa ngay jëm fooy jëm balaa ngay dox da nga ami tànk waay moo tax yoree tànk taxul nga yore tànk paralysie la li handicapé la xaari fene handicapé mooy ma jóob mooy mëccoo boo xamante ni dafa dugg taxaw xaarif nag moom moo yore ñaari tànkee nag de dox moo tax dara tëw ko doomu aadama mii dara tëw ko moo fay bàyyi ko ba dem liggéey avion boo xamante ni bu ko neexee ba gannaaw gën a gaaw kon nag aleykum bi aadaa bi suluki fu nitu maa ngi leen dokkal falaa taasu boo bu leen jot yéen borom ndëggu njëkk yi mooy mëccoo bi daxaran ba àddina tukki bi an tutra ko ñu bàyyi leen ci di nga nekk su dan ku nekk lu ko neex def pays bi pays bàyyi ka xam góor ak jigéen yéen a mën a wax lu noonu teew buñ ne reer jot na ndékke jot na xañ jot na ndékke jot na mëccëb du feeñ buñ ne julli jot mëccëb feeñ waaye yow da ngay fonto ni buñ ne julli nga ne julliwoon naa ci cause yi buñ ne jàppoon naa ca cause yi waaw nag léegi kon xanaa xañoon nga ci cause yi xanaa ak reeroon ca lu tax doy lu tax nga kiite moo boo ngeen tiimee bool ba moo la ca man affaire jigéen moo la ci gën a maanduwaat affaire alal jàmbur moom dafa jàpp ne dara xamul alalu yëpp alalu kii la xam nga nit ñi buñ ko defoon waaye nag xale li bàyyi lépp bàyyi ko moom bàyyi moom ko de bàyyi moom ru ci yoon du moom ñoom suñ ko defoon sa xalal yàlla xam nga ñoom dañoo réer gannaaw it ci laaw ma demoon foofu gisee bàyyi moom xam nga mooy kon da ngaa kannasuwaat moom moo tax dox ba xamante ni kenn mënu koo faj te kat boo dikkee moo la gën a gudd làmmiñ moo la gën a sawar ci caay-caay kon nag maa ngi leen di wax ne bu leen fa foog ne da ngeen àgg ci yàlla ñu bàyyi leen lu leen neex def wa yaxsinu dana rafet taqlilu kàllaami néewal wax néewal wàññi wax ku tarbiya ba bari woon wax war ngaa arrêté salaam yi wàññi ko lu tax li taxtuloo pour nga rey nu fa sa bari na wax yoo xamante ni bakkan moo la ne waxal rawat nag ñu dem ci gàmmu jox la micro nga ne tey mu tas ba tey ma tas tànt bi de bakkan ne ko na tànt bi tas waaw nuy ngal tànt bi xam nga li ma gën a naqari mooy nga taxaw ci digg tànt mel na mbërëm làmb bu taxaw ci digg ay supporteram ci làmb ji xol lay joram xol càmm daal di firi bopp bi cëm te loolu la ñu gàmmoo kat loolu de boo ko defee na nga xamante ni daal defuloo rafet de kon nag wàññi leen kàddu yi lu tax li taxtuloo nu foo sat na ngeen rey bi maanaam lam googu laa mu amar la li taxtuloo na ngeen rey nu foo sat bakkan yi nu ngeen ko reyee bi taqlil maanaam yi ngeen wàññi ay nelaw musaadan ngeen naaw ay nelaw wàññi leen nelaw yi waaye mëccoo moom bu déggee ay yàlla salaam mu ñaddaan mbalaan ma gën a sànguwaat julli amul bakkan mi ne ko waaye julli amul waaye la ilaha illallah te man li ma gën a naqari tey dañ ne dema dem nga xamante da nga gis koo xam ne ñoo xam ne dem nañ buñ ne wasifa nga dikk ci wasifa bu jéeri julli julli nga dem wasifa julli gi man gis naa ko ñu bari def loolu nañ waxante dëgg suñ biir ngoog loolu ba tey loolu musiba la ku ko def yépp xamal ne fa nga ko teg sa bakkan moo la ko gide de waaye dootu bàyyi moom anal masajida masajid ñaata masjid yaa xam masjidu nubuwa masjidu wilaya masjidu xilaaf masajid daay imam bi boo xamul kuy lu mu jiitee gannaaw mokkal na Faatiha ko saar mën a kooku su jot matal farata yi yow su matal nga
kon nag yow xam nga moo tax man de ilimaan ni mu yombee ci man ak ma yombal jiite man dama xëccoo ilimaan moom yow man matuma imaam man xam naa ne kii moom bu jiitoo rek mën naa ko imancé ca ilimaan ba waaw léegi nag man koo xam ne bu jiitoo mën naa ko imancé man ma bëgg a jël sama bopp damay imancé sama bopp mu xaw maa jafe tuuti nag moo tax nag man may jiite rek dañ may jiite rek sama doom sax bu ñu dégg sama doom yi ñoo may jiite sama ñeenti jàkk tabax naa ko nee naa taxaw masako maa taxaw ci minbar ne qaala Allaahu qaala rasuul moom man kay damay war ko jiite rek xam naa sama bopp man ñi ñuy coow nii waaye ni ñuy wax man xam naa sama bopp ne matuma ñi buñ la xamal nga xam sa bopp nag bu la kenn dugal wa minhu bokk na ci ba tey ci li nga xamante ni maa ngi leen ko dénk ak da leen ko xamal sunu bi samay bàkkaar yu bari xat xaarat gëlëmal na alfikru xalaat ala baadiha yenn ya sama yenn ci sunu yi ci man dafa gëlëm loo xel wax dëgg xamul ni Daawuda ak ñoom ñëpp ak ñoom Suleymaan kenn ku ne dafa def erreur buñ jaaree jox la Aadama sax su defoon ci yoon sën bu ci la jaaree jot ndaxte mooy wane ne xalqeer yëpp sunóot lañ léegi nag ku la gën a dëgër ci xalqeer gën la caa foor moo la gën a bëri ba mu amee xalqeer bi nag mu jël ko nag labal ko ci xàqee bi te xalqi bi yàqu ca dara kooka bàkkaar na waaye bàkkaar ba moom bàkkaar bu koy kon nag mu daal di bàkkaar fa xafar naa ñu jikkal ko wala amalul te fekk amul jëf yanatu bokk ne mën naa wàcce min ay yi ndax mu alwasaru samay bàkkaar bu dis yi man nag man bari naa ay bàkkaar te jëfuma loo xam ne mën naa wàcce bàkkaar yi wala ak saragaluma seen dara mi rahimin ci rahim ba ki nga xam ne mooy rahim imaamina ki nga xam ne mooy suñu imaam am maanaa ragaluma ko te nag moom rahim loxoo moom aljoodu tabe gi wal ifdaalu ak ngëneel gi wal xafu ak mbale gi wa suturu ak sutura ñeent yëpp moom rahim moo ko yore te man ragaluma ko c'est-à-dire man la nga xamante ni mooy mbiru rahim nam war a jaaree ndax xalqiya wax naa la boo ci jaaree ci xalqiya yaa ngi ci maqaama rajim rahim boo jëlee tomb def ca suufam andi nga xayru te nag dëgg-dëgg yàlla bu fekkente ni jaam bi amul rahim nekk bi kuy jaamu rahim kon nag moom tombam ba du tomb boo xamante ni tomb la tombab jaamu la loxoo moom rahim almulku moomeli walhamdu moom cant almuassalu gi nga xam ne guñ cosaan la baaxeenti moo fi des nag moom rahim moom mulku moom hamdu gu cosaan gu fi des ilaa abadil abadi ba ca abadi abad ya yépp kenn moom fi dara lu mooy rahim laa yanqadi du jeex al amra ay mbiram lakk yaa moom alhamdulilah yaa moom hamdu bi de yow moom kan yaa man yaa xamante ni xay lu xaj saa jëmmi lott hamdu boo jëmm joo xam ne moo jëmmi lott moo nekk jëm hamdoom moo tax laaxu maanaam moom balaa ngay nekk mën a yenu hamdoom gi dangay lott ne manuma ko mu nekk jëmmi ko man ka loolu kat gis nga loolu tax xàqaayiq dañoo muus ñu nekk jëmmi lott ba mu nekkee nag gannaaw jëmmi lott te mënut a xenam du laal suuf mu nekk jëmmi hamdu bi kon nag jëmmi lott dangay nangu ne ko lott laa mu nangu ne gannaaw lott nga nag man may ko man ki mu jël dimbalee la nga foog ne yaa def moo tax ñu nekk iyaaka nastainu ñun dañoo lott dak moo tax nag xay lu aj sa xam du is ndax am ni amatu xéewal al osma bu màgg ba
làkk ñal na la alhamdulilah sant wa sukkur xéewal gi nga xam ne yaay neexatu osma yow la xéewal gu rëy gaari yow mii la kon nag yaa moom xam du yaa moom sukkur bi yow yaa boole ñaari xam nga ne numéro 2 toujours mooy jël 2 moom xam du ca biir moom sukkur ci biti ñu ne ko ahmadiya ñu ne ko muhammadiya ñu ne ko ahmad ne ko ahmad ne ko muhammad waa muhammad waa biti ko tuddee ahmad waa biir ko tuddee kon nag yow yaa moom alhamdu wa sukkur lakka yaa moom alhamdu hamdu ko hamda nafsi li nafsi mooy cantal nafsu ci nafsu ndax nafsu insaane bii mooy nafsu ba nga xam ne mooy nafsu ba nga xam ne wa yasirkumullahu kon yaay nafsu ba kon boo bëgg a cant nafsu da nga koy cantee ci sa nafsu bii nag mooy da ngay jël sa saatu bi saatoo ko saatoom ba yow tilim tilim bu ndikkee sa saatu bi lay yem daa ci saatoom ba moo tax saatu saa si ja moo nekk bële moom seetaayam ba du ci jox saatul aliyati moom ba mu dikkee di nafsu bii ñu tuddee ko saatu aliyati kon nag saatu aliyati lu dikk ci moom lay yem si waaye daa ko ci saatu saa si ja kon nag yow yaa moom hamda nafsi li nafsi doona xoo waris ko talaasa dafay seey maanaam talaasa dana seey doona xoo yooyu waris ko xoo xoola rasuli xele ñi yónni laa siyamal xayru waxuma ñu ñoom nag yow xeli yónentee waxuma ñu ñoom ñëpp dañoo seey ak suñ coow yow may tagg nii xeli yónentee dañoo raase dañoo seey dañoo jeex baax suñ coow waxuma ko ñoom nag seetal kooku mooy kat mooy koo xamante ni kenn xam ko lu du maxtaar ku tim tafi daal xaq lay sesi al maxtaar yudriku laa insun kooku nag kon nag kooku laa wax ne ko yow ki xam nga ne kon ki may tagg mooy moom tagg wi de mooy numéro 2 mii yow ma yaa xamante ni xel yonent yi mënu laa xalaat la seemal xëy ayaa xayu yow dund waxuma ko dund ki yaa xëyoomu yow taxaw waxuma ko taxaw ki yaa man yow nga xamante ni tasallalat nooy na loo ñel ko alxaras wal kursi xaras daf ne nemm sa kanam kursi ne nemm sa kanam wax na dëgg de ndaxte numéro 2 mooy jël numéro tànkam ñaar tànkam bi teg ko ci kaw xaras mu ne teg mu béréw ko kursi mu ne teg yow mii laa wax xaw ma luy xaras ak kursi nag xam naa moo tax kii ko di ko tagg yi mooy muxtaar dëgg nag xam nga maxtaar duñ ko tuddee xaqaaye duñ ko tuddee kenn maxtaar xaalamul asba yaa Mustafa min qabli nasati kon foofu rek xaalamul Mustafa kenn dafa tudd muxtaar kon muxtaar mooy ki dikk ci xaalamul asba te boo ko ci xaalamul asba Muhammadun basarun laa kal basar kon nag ñu ne ko nit te du nit de kii nag yow mi nga xamante ni tasalal loo alxarsu wal kursi wala yu ak képp koy dund tooy na sa kanam wal xabri ak bàmmeel yëpp wàcc si kanam ñoom ñëpp wàcc nañ si kanam fa bi ismika sa tur wa yaa allah yow allah farham yërëmal li faaqati ndax ni ma ñàkki wa faqri ak sama aajo bi wa sulli ak sama toroxtaani waxtiraa bi ak sama tumaraanke ñeent yii ci sa turoo yow laaw ayaa baru yow mbaax mi ci sa tur yi defal ma ci lii laaw yow sa turoo yow laaw sa turoo yow laaw defalee ma ci lii laaw sa turoo te turoo rek laaw soxla moom soxla ci asmaa laay ruuf naa yëpp soxla ci laaw soxla ci dara turoo na nga xamante ni moom la nangoo ci kam noon xaccoot moom la soxla ne ko jëlal yi ci des dédommagé naa ko mu ne ko man kay bu ma ko jëlee yow laa fay feeñal yow laa fay tuddee yow laa fay doxal waaye du ma taxaw man kay ñema maa taxaw nangam moo tax mbir réer ñu foog ne moom tur yi waaye xaari fi dikk nag lay sa li saatul aliyati ismun
waaw nag lu kon nag yeneen juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ku ko moom man de xaw ma ko man de xaw ma ko te am na ko moom de moo tax gis nga xel mu lasraar boo gisee ñu ne xam-xamu lasraar boo ci duggee doo too mën a fay jàll benn borom xam-xam boo xamante ni ku bëri xam-xamu lasraar ñu yéen ko lool ñu da ci duggay muy wax de wax bëgg baa korompe ci biir lasraaram bi ma xam fa ma ko jaar ma ne ko waaw diw asmaaw la ñaata la mu ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ma ne ko ndax rëbb ci la bokk mu ne rëbb bokk ci ma ne ko seetal man de gisuma ca rëbb bokk ca waaw lu tax rëbb bokk ca rëbb mooma nag moo am tur woo xamante ni moom lañ foqar ni bañ ko foqar ne mu ne ko wii rek laa soxla ndax wii ma arrangé waaye yii arrangé ndax asmaa mu farak lañu tur yi jël juróom-ñeent fukki tur juróom-ñeent yëpp turu bokkaale lañ tur yi nag moo xamul bokkaale su ma ko tuddee du ma ci am bokkaale moo tax arrahmaan yërëmekat bi yërëmekat bu amee yërëmekat am na yërmaande am na ku ñu yërëm am na ñaata am na ndax ñetta am ndax loolu bokkaale ndax boobu wéetaay am na fa kon baax na booba jël ko bàyyi ma jël bi ko xafóoru jéggalekat bi waaw koy jéggale am na tool yu ñuy jéggale ak kum ko jéggal ñaata fi nekk te yàlla ahadul la ndax foofu baax na damaa bëgg nag mu ubbi naa liñ bi ñu seet nag asmaaw yooyu asmaaw mu tarak lañ te yàlla du nangu sarika laa sarika la ko kon nag fuñ dee fu tur yooyu ku ko tudd moo tax waaye gis nga suñu waa ji koo xamante ni dikkaloo ci koom ak fu la neex jaaral demal wuuti billaahi wallaahi laa ko yàllaa ko defal boppam nii la ko bëggee nii boo bañee yow sa bopp ngay rey ku bañ lii sa bopp ngay rey reyoo kenn moo tax fii nag dañ bëgg nag laa dara xam tanaafusul bil faani billaahi bu taxaw même Ahmad Tidiane bi ca fas waxuñ ko de même Ibrahima Niass mi ci Sénégal mi ngi wax moom ñu ne waxuñ ñooñu de man waxuma ñooñu de damaa bëgg nga wax nag nga xam ñi may wax ñi may wax ñi ak kamay wax loolu laa wax de ñi may wax ñi ak kamay wax man li ma la wax loolu nekk kon nag sa tur woowu de loolu demalee ma sa tur woowu farham li faaqati wa faqri wa sulli waxtiraabi ay yabaru yow ku baax bi jaay la si ci darajaay waa ji nga xam ne gis nga ko de ci daraja yoo xam ne min si ma nga bàyyi koo ca tiraangam nga kullu hisatin bépp tiraanga ci darajaay kooka koo dégg ñu ne ko xaasis rek hisatoom ba ma nga jëlee ci hisoom ba ca la jëlee tiraanga koo dégg ñu ne ko tiraanga rek ñu ne borom tiraanga rek tiraanga yi mu ko jël ci ku tedd ak ci darajaay borom tiraanga ji nga xam ne ku am tiraanga moo la teral defal ma loolu ñu ne ko Ibrahima ki nga xam mooy mu ne Abul Qasim mooy bàyyi Qasim te amul doom su tudd Qasim ndax dina bu leen ma koy wax ma leen tuddee Abul Qasim ndaxte Abul Qasim ki ñu ko jàppee ak fi Abul Qasim am ba doom su tudd Qasim dégg nga ndaxte maa xamal la mu wala mu yor ko ci nekk dañ ko wax ne ko jur nga war a kii moom ay masaayir dafa am waaye masaayir ak mutasaayir bokkul kon nag lam yëlit wala mu yurat ak borom waa ji mooy Abul Qasim kan la almifdaal ki nga xamante ni moom lañ jox nga neen man mooy koo xam ne nóoruhoo leeram bi albadru mooy weer wi nga xamante ni moom badr mooy weer wi nga xamante ni weer fukk ak ñaar wa badr boo ko déggee mooy fukki fan ak ñaar moom leeram nga mooy fukk ak ñaar mooy 12 moo tax mu judd ci 12 ci yow bisa 2 ci la judd xam nga ne kooku du beneen waay la de la ilaha illallah man de xam nga ñu bëgg waaj si man ñoo dikk ñu waxal leen waaj ñu bëgg rek moo ma gën a mitti rek li ma gën a mitti ñi ngi jooy ñi ngi wax ba bëgg a dee rek te mënuñoo xam kuy waaja rek Muhammadu kuñ sant xoola bàyyi gis Abdullahi yow Abdullah jaamu laaw Ahmadu yow Ahmad Hamidun yow Hamid cant ki ñeenti yaa xam ne mooy turu fardaan yaatoo moo tax boo leen di xoolee ci turu mustarak bii
yaa Cheikh Ahmed Tidiane yaa Cheikh Tidiane yaa Muhammad yaa kii yooyu tur yooyu boo leen fooyee da ngay yàq tur yooyu baaxuñu ooyee tur mu sarag lañ ñaata Ibrahima ñoo nekk ci suuf ñaata Cheikh Tidiane nañ tuddee Cheikh Tidiane ñaata ma fi nekk ñaata Muhammad ñaata fi nekk ñaata Ibrahima ke Insa ki Moussa na fi ñàkk na nekk boo bëggee xam da ngay nekk xaari de oote ci turu fàddiyaat ya su ko defee doo am problème nit ñi duñu am problème muy jàmm ne ñooy waaye nag yaa bàyyi ñes dem ba taxal sa bopp ko bàyyi ñes boo bëgg daal bëgg yaa Cheikh Tidiane nga fa ne yaa ngi ci jal ko yow yaa xam ne liggéey bi waaye ndax ku la dégg na yow kat tax xam ne dëgg